salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen di ziar waat ñaa ngi leen jàmm Inspiration TV tey la lundi 26 mai 2025 ñëw ci xibaar yu yéene kaay dañ ko door rek source a mi ñëw di wax ci mbirum Mansour Faye mu ne daal Mansour Faye nag ginnaaw juróomi ministre yi nga xamante ne si war nañoo jaar ci haute cour de justice ñu ne moom nag moom moo ci des source a nag la muy ragal rek mooy ndax bukki bi nga xam ne matt na ki nga xam ne mooy Ndeye Saly Diop ak Sophie Gladima ndax du ko dal point ak nag moom di xam le ne daal mu ne loolu du ko dal ndax jàpp ne ne ki nga xam ne mooy Marième Faye Sall moom nag pare na pour joxe caution yu bu toll ci 2 milliards ñu ne sax Mansour Faye d'accord woon ak Macky Sall waaye ay nijaay ñu leen teg pression ba nga xamante ne si daal pare nañ pour joxe 2 milliards ndax Mansour Faye mu mucc ci kaso dañuy dem ci box populaire nag ñu ne immeuble ba nga xam ne daanu na ci Touba nag ñu ne ki nga xamante ne si nag mooy Serigne Mbaye Sarr bu Sénégal moom moo ko moom ñu ne daal bilan bi nag diis na lool ndax toll na ci fukki nit yoo xamante ne si dañ caa faatu ñu ne nag am na jaaykatu café boo xamante ne si nag moom ci wér gi daan jaay café moom it faatu na ñu ne daal immeuble bi daal démb la daanu ci ngoon nga xamante ni si daal démb bilan bi diis na loolu daal ñu ne jamono ji dem na ba fukki bakkan yoo xamante ni si daal génn nañ leen ca immeuble boobu mu doon lu doy waar ñi nga xamante ne ñoo jiite ci lu jëm ci wàllum bâtiment yooyu ñi ngi naqarlu mbir mi daal di xam ne daal lii daal maanaam norme yi nga xamante ni si daal moom la ñu war a respecté moom la ñu respecté wut moo tax daal bâtiment yi dina dëkk di daanu nga xam ne la fukki bakkan la bokk sa populaire ñëw di xam ne daal génn nañ leen foofu ca fa nga xam ne mooy immeuble ba ca Touba dañuy ci Walfadjri quotidien mi ñëw di wax ci Pierre Atepa Goudiaby moom mi nga xam ne dajale na kii di Amadou Ba ak premier ministre Ousmane Sonko nga xam ne si daal la mu jàpp rek mooy ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi màggal 50 ans yoo xamante ne si daal moom mii di Pierre Atepa Goudiaby démb nag la woon nag ñoom ñaari ministres yi nga xamante ne si daal kii di Amadou Ba mas naa nekk premier ministre Ousmane Sonko nekk premier ministre bu Sénégal jamono ji nag ñoom ñaar daje nañ démb tekki def loolu mooy Pierre Atepa Goudiaby ñu jeexale kooku mbirum Ama Baldé ñu ne Ama Baldé ak Pathé Baldé nag ñoom leesu ko mi ñëw di xam ne daal police mi ngi leen di wër gu tara ñu ne daal mbir mi nag li ko indi mooy seen benn jarbaat boo xamante ni si daal ab collision lañ gis ci moom jamono jooju nga xam ne ñu ngi ñëw di ko jël si nag ñu ne bu ñu ñëwee ci kër ga fekk nañ fa lu xeetoog yàmba ak yu demee noonu daal bu ñu ñëwee nag ak ki nga xam ne si mooy Ama Baldé ak Pathé Baldé daal di opposé wu nag ne duñu yóbbu seen jarbaat bi ñu ne daal ki nga xamante ne si nag mooy agent police bi mi ngi tudd accident Diop ñu ne nag moom mi nag dañ ko caa gaañ ñu ne daal jamono ji daal Ama Baldé ak ki nga xam ne si daal mooy Pathé Baldé nag police mi ngi leen wër bu métti mbokk ñi leen jaajëfal di ñëw ci yeneen xibaar ci Inspiration TV ñu ne ñaan ngeen am na tey partage asalaam